dunduk àdduna gi mi ngi mel ne ab xare ñenn ñi dañuy jiitu ñi ci des topp ci seen ginnaaw boo mënul bokk ci sànq yi koy jiite nag bul bokk ci jaam yi ñuy jiite métit yi mu lay teg jarul mu lay jaaxal ndax moom dafa mel ne yaay rek mën naa noot doomam teg ko métit bu nekk waaye lépp bëgg koo waajal ngir ëllëg rek moo koy waral jàngoro yi fi nekk itam du ci yaram yi rek la nekk waaye mi ngi ci jikko yi tamit moo tax saa boo gisee borom jikko ju ñaaw rek boo yeboo ñaanal ko yàlla mu saafaral ko jàngoroom jooju te nga sant ko nag moom mi la jàmmal ci natt boobu mu ko teg. ki gën a bon ci nit ñi mooy kiy jëflante ak yow ci kem la muy yëg bu dee mbégte mu jëflante ak yow ci ñeewante bu dee aw naqar nag mu jëflante ak yow ci mer akuk ndof ba teg la aw naqar ki gën a bon ci nit ñi mooy ki lay àtte ci waxi nit ñi ki gën a bon ci nit ñi mooy ki nga xam ne amul ci yow gis-gis bu weesu ngay aw kaañam rek wala yoon wi gën wu mu war a mën a jaar ba egg ci la mu bëgg ki gën a bon ci nit ñi mooy kiy weddi ay bëtam ba noppi di dëggal ay noppam ki gën a bon ci nit ñi mooy ki la gaañ wala mu lor la ak ki la rey ba noppi bokk ci ñooy gunge sab néew